Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar. Tay ñu ngi fi ci Niakourap. Voilà. Gis ngeen ko ni amon ñaari terrain yi ñu leen di proposer. Benn bi mo nekk ni ngeen di gis ni mo tijé ko ni bëdd 10 mètres la. Gis ngeen ni kër yu rafet ñoo fi nekk. Benen bi mu ngi tijé ko nalé. Gis ngeen ko ni ñaari terrain la. Benn bi ni la tijé ko ci mbedd 10 mètres bi. Gis ngeen ko ni bu baaxa baax. Voilà, benen bi nalé la tijé ko. Voilà, zone la bo xamanteni c'est habité. Voilà, kër yu rafet machallah ñoo fi nekk. Voilà, légui dañuy dem gën leen won environnement bi. Ñu sal ko seen bop. Voilà. Voilà, gis ngeen sol bi aussi sol jor la. Ta. Gis ngeen ko ni. Légui dañuy dem wal leen tali bi. Ñu gisal ko seen bop. Rafet fi nek voilà terrain bi nak 150 mètres carrés la prix bi mo ngi tollu ci 8 millions non négociable gis ngeen ko ni ay keur yu rafet machallah ñoo fi nek ñen di won environnement bi ñen gëna am aperçu ñen xol sous ci tamit du tard gis ngeen ko ni terrain bi mo ak tali bi à peu près ay 150 mètres carrés 150 mètres voilà prix bi 8 millions non négociable délibération la. Voilà, on va continuer à l'environnement. C'est une rafet machallah ñu fi nek. Voilà, kon ñu def dul jox leen dig dajé rek ba ci bir semaine bi inshallah. Ya ngeen jëf.